waaw maa ngi kontaan ci waa Tivaouane gépp sama xol sedd na ci waa Tivaouane gépp ah nii rek lañ ko bëggee woon ndax nag sama jëm ju xeeb bi ku dugg da nga paas ñëw xam nga def lu neex def lu baax xam nga li ma ak sama jëm ju xeebu ji maa ngi gërëm waa Tivaouane gépp sama xol sedd na barke Serigne Fallou Mbacké maa ngi gërëm ñëpp bi nga dugg see wàcc ci oto bi gis tur bi lan nga wax waaw damaa kontaan ndax nag gis nga nag bu rëy ci bis bu rëy lañ ko rey man nag bu rëy laa ci bis bi kon nag lii min naa ko dëgg du neex maa ngi sant ñëpp dama lay bàyyi nga dugg après ñu yaatal waxtaan jaajëf mi ngi noonu mbokk yi comme ni ngeen ko gisee fii ci Étoile TV waaye tamit ci JB TV ki nga xam ne moom mooy Tapha mi ngi noonu di dugg nit ñi ñëw nañ mbokk yi mu ngi noonu ay xaritam ay magam ak doomi ndeyam ñëpp gis nañ artiste waa nit daal di ñëw fii ci Étoile TV waaye nee naa leen mbokk yi xaaral tuuti di ngeen Tapha ko dugg si mu def habillé tout noir waaye macha allah def basin bu rafet loolu waaye macha allah rabi xam naa dañ koy bàyyi mu dugg si Tapha mi ngi noonu di dugg si aja mu ngoog ku ko xam ko ci feeling waaye tamit ku ko xam ko ci baara mbay Tapha mi ngi noonu ànd ak ay nawle artisam mi ngi noonu gis nga gaa yaa ngoog dugg si gaa yaa ngoog mi ngi noonu Tapha ñëw na mi ngi noonu gis ngeen Tapha ngoog habillé tout noir waaye tamit ànd ak ay xaritam waaye tamit ànd ak ay doomi ndeyam fii ci JB TV waaye tamit Étoile TV gis nga mbokk yi mi ngi noonu li mooy ànd li mooy xarit li mooy doomu ndey waaye tamit li mooy àndandoo xam nga rek sa nawle bu ayee Tapha sa xarit aye nga wuy si ko lan ngay waaw xam nga instant yi moom Tapha aye moo tax ñu def déplacement latéral daal di bàyyi sunu yite bàyyi sunu lépp daal di ñëw mais instant yi Tapha mooy dugg si dafa mel na ngaa baara mbay de aca mi ngi noonu Come on.
waaw koy gas maa ngi lay delloo ziar bu baax di ziar waa GP TV yëpp di ziar aussi tamit waa Étoile TV yëpp di leen baalu àq di leen baal di ñaan yàlla boole ñu jéggal di rafetlu seen liggéey ci Tivaouane liggéey bi rafet na trop vraiment waaye aussi tamit bala may jàll damay présenté ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa commission culture nga xam ne ñoom la soxna Fatou Thiès yebal di ci njëkkee Badou Ndiaye mi nga xamante ni moom moo toog di soxna Fatou Thiès nga xam ne lépp lu culture di doxal ci moom lay dooree maanaam bu ci tegee loxoom mu dem bu ci tegul loxoom du dem waaye di nuyu sunu jigéen bu ñaawul bi macha allah ak it tamit sunu gën a Pape Ndoye bokk ci délégation bi ñaan dal ku wax culture wax maire bu Tivaouane gis nga ni ñu taxawoo jeunes yi ci culture waaye tamit ku wax culture wax jeune en tant que artiste tey jii nga gis benn foule bu immense nekk fii wuy ci Tapha yow en tant que artiste selon vous yow lan ngay sant. voilà balaa may wax ci Tapha damay wax ci culture ba pare. culture dañ koo fekkoon muy nelaw. ñoom Fatou Thiès ni ko pëkk daal di koy yee. dëgg la actuellement culture dafa yeewu fii ci Tivaouane te niñ koy yeewee boolewuñ ci benn wax ku xam mbaw xam ni mosuñu koo gis ci benn délégation wala nangam. c'est la première fois ñu may doo gis ci délégation te délégation culture la. te nag lu yëngu lu ne la ko yëngal moo ko ëpp doole. culture tamit bu ñëwee fekk si sunu frère muy Moustapha nga xamante ni dafa bokk ci xale yi nga xam ne dañoo téye Tivaouane ci xale yi téye Tivaouane la bokk am événement bu toll nii ñun dañ ciy teew en tant que acteur culturel waaye dañ ciy teew en tant que délégation commission culturelle bu mairie bu Tivaouane. tey jii nii en tant que doyen ci art bi ku wax art wax mbaw wax art day fecc day théâtre day lépp tey ba amoon sa rakk yi soog a ñëw ngeen di conseil ak tamit waa commission culturelle bi xam message boo xam ne loolu ba nga lancé artiste waa jeune artiste lan lay def. jeune artiste li ma leen di lancé mooy bu kenn taay ne ñëpp ñëw rejoindre culture bi parce que li ñu pertoon ci commission culturelle ci at yi ñu weesu actuellement dañ koo am kon jeune boo xamante ni ñëwu ci. sa alal nga bàyyi maanaam sa demuwaay sa yoonu demuwaay moom nga bàyyi kon na jeune artiste yëpp jeune artiste Tivaouane yëpp ak li wër Tivaouane nañ ñëw rejoindre soxna Fatou Thiès ak Badou Ndiaye mi ndax lépp lu ci waay di def ci Badou lay jaar bu jaaree ci Badou doo ko dem ci soxna Fatou Thiès doo ko dem ci. papa moom maa ngi lay ziar maa ngi lay remercier bu baax a baax. Aliou jaajëf kontaan naa gaa yi ngi lay xaar de Aliou jaajëf mi ngi noonu mbokk yi ba léegi nii rek ci interview xam naa dañuy ñëw ndeysaan waxtaan ak suñu papa ju baax ji muy ñu gis ko mu def délégation il représenté ki nga xam ne mooy suñu yaay Fatou Thiès ci wàllum culturel bi papa maa ngi leen nuyu. waaw maa ngi leen di ziar di nuyu média bi yëpp di leen déwénal di leen baal wax di leen baal yàlla boole jéggal ànd ak nag délégation culture donc Mbaw ànd ak Ndoye ak sama sœur bi nga xam ne dañoo ñëw pour représenter Fatou Thiès léegi artiste bu nekk Tivaouane boo xam ne am nga programme commission bi dina ñëw def participation financière ak mairie Tivaouane Fatou Thiès dafa ñëwaat pour dundal culture moo tax artiste bu xewle Tivaouane délégation dina ñëw mairie bi jàpp ci financièrement parce que art ak culture dafa war a dox Tivaouane looloo doon suñu tànk ci événement Serigne Sabar. mu mel ni commission culturelle bu mairie bi dafa mel ni bàyyiwuñu benn branche ci art. waaw commission bi bàyyiwul dara maak Mbaw ñooy ànd événement bu fi am programme bu fi am dañ ciy ànd dox ci wax ci def ci appui financier pour jàppale artistes yi pour mu mën a dox parce que art dafa deewoon ci waawan dañoo ñëw pour dundalaat art boo gisee Diop si politique am mooy art dundaat ci waawan te dinañ fexe ba ñëpp gis ci seen bopp incha allah. quel est votre message nga xam ne artistes yi nga xam ni dañuy def ay œuvre waaye ñoom ay këyit tey jii loolu lan nga leen di wax pour ñu mën a. waaw di lancer message artistes yëpp ñu ñëw rejoindre mouvement bi am na groupe WhatsApp ñi ngi gisante ñi ngi demalante ñi ngi leen di jàppale ba pare tamit di lancer benn message ñoom ñëpp ñu dem uti ay këyit donc nga xam ni financement yi dinañ ci mën a am parce que boo yoree groupe yoree troupe amoo ay këyit amul sens nañ ut ay këyit ñëw adhéré ba pare présidente bi ubbi na leen buntu bi bu ñëwee incha allah dina leen accueillir dina leen jàppale.